والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا mbokk talibé yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di santaat yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekkewaat jataay bi di ko ñaan mu nangul na ko te boole na ci defal ngërëmam ak njéggalam di leen ndokkeel bu baax itam ci weer wi nga xam ne moom la ñu dugg muy weeru koor weeru am solo te rëy lool te bari ay tuyaaba ak i ngëneel di weer woo xam ni sunu boroom a ko farataal ci jaam ñi ngir ñu woor ko bokk ci farata yi nga xam ne moom la sunu boroom gàll jaam bi jullit bi te mooy muy taxawal waxtu julli di julli juróom yi ak di woor weeru koor nga xam ne ci la lislaam taxaw ak joxe asaka ak aj màkk ginnaaw boo seedee ne yàlla rek mooy yàlla ku dul yàlla ab jaamam la te yàlla ko sàkk di weer wu am solo woo xam ni wu mat a màng la wu mat a taxawaat la kenn ku ne taxawaat ak sa bopp xoolaat sa bopp xool fa nga jóge ak fi nga jëm ndax fii nu ne ab jaarwaay rek la muy àdduna si ne ab jaarwaay rek la te kenn saxu fi te balaa yàgg lépp lu bari jeex kon weer yi ay weer la yoo xam ne jamono la yoo xam ne day laaj jullit bi rawatina ab murit murit mooy koo xam ne yàlla rek moo ko ñor murit mooy koo xam ne day nekk jullit ba noppi am leen lu mu bëggaat loo xam ne jullit ñëpp bëgguñu ko am leen lu muy sàkk loo xam ne ñëpp sàkkuwuñ ko am fu mu bëgg a dem foo xam ne ñëpp seen yitte jëmu ca kooka nag kon wërta yées ab jullit moom waaw wërta yées ab jullit kon weer wi weer wu am solo la woo xam ne noo ngi leen ci ndokkeel di ñaan yàlla mu defal nu ci yéegal wax ni dañ pay coole di ñaan yàlla mu defal nu ci la yonente bi waxoon man saama ramadana imanan waxtisaaban xufira lahu ma taqaddama min dambihi wax ne képp koo xam ne woor na ko te woor koor gi tegu ci ngëm gu wér ngëm yàlla gu dëgër ndax lépp looy def te ngëm lalu ko rek xam ne loolee amul solo te du la amul solo te du bari njariñ waaw su yonente bi wax na képp koo xam ne bi nga koy woor ngëm gu dëgër moo ko lal ak pas-pas bu wér ak yéene ju sell ak def ko rek te yàlla rek tax loolu kookee nee na mboolem lu mu mas a weesu ci bàkkaar suñu borom dina ko jégal loolu nag yàlla na ko ci yàlla defal bu ko dee nag jataay yi bala ma tàmbali jataay bi mën na wax ne jataay yi ak waxtaan yëpp rek dama ci taxawlu woon ngir ay ngànt yoo xam ne moo ma daboon ci weer yi yëpp yàlla dogal moo taxoon ñu taxawal jataay bi ba tax na sax ngànt yooyu xëy na yëpp jeexagut ba tax na weeru koor yi sax moom waxtaan yi ma ci daa def yëpp dama ren dañ ma koo jégal mel na jumaa Tuubaa ji xam nga dañ maa jégal ren waxtaan wa ak yeneen jataay yëpp da bari nag ay mbokk taalibe yoo xam ne dañuy sàkku lool jataay bi ñu wéyal ko moo tax ma ne nañ ko tàmbali ci koor gi waaye maanaam buñ gisee ne mën nañ ko alxames ju ne ñu def ko bu sooyal ñu def ko insha allahu taala jataay bi li tax mu gën a woyof yeneen jataay yi mooy bii du laaj waajtaay xëy na du laaj ay yenn waajtaay bi ndax jataayu murid lañ ko tuddee jataayu murid nag moom
dañuy toog rek luñ teewlu labirante ci insha allahu taala loolu rek la bu dee kon loolu mooy sababu ñu taxawaloon ko sama classe gi nag seen liggéey moom mooy jàngale diine rek ak jàng ko nga xam ne ban juddoo ba léegi ci loolu la nekk te ci leen fas yéenee way ba keroog nuy wuy ji suñu borom tabaraka wa taala jàngale diine nag moom jataay yi ci lay tàbbi nga xam ne li tax ñu koy def du dara lu may sàkku ci ngërëmul yàlla ak di jéem a xamle diine suñu borom ji ci déggug sëriñ bi nag ci déggug sëriñ bi loolu rek moo sabab jataay moo sabab waxtaan yi ñu def yëpp bu ko dee kon loolu it yàlla def na tawfeex fi ne nii moom ñi koy taxawee bari na mbooloo mi nga xam ne dañuy xamle diine ci déggug sëriñ bi bari na lool fi ne lu waaye bëgg a xam ci sa diine ak secteur bi moom yomb na nga xam ko yaakaar naa li jafe fi ne du xam-xam jëfe daal moo jafe léegi wax ne sëñ mag bi wax na ne daana wax ne jamono ngi ñëw joo xam ne xam-xam dana ne gadd bari lool waaye jëfe te ticc jëf te ticc rawatina nag jëf ci sell joo xam ne yàlla rek a tax waree kon loolu moom laa doon jiital jitaay bi nag tey incha allah xam naa duñ mën a wéy fan tolloon ci téere ba waaye dañuy waxtaan rek lu gàtt ci koor ak li ci aju ginnaaw ba nag boo amee ay laaj nu mottalee ko yii di ñëw nag buñ ko yàlla fekke loo te man ko nu doog a wéy nag fan tolloon ci buntub sukru incha allahu taala kon soññee bi mooy nu xam ne jamono yi nu toll jamono yi góorgóorlu la doomu aadama jamono yi muy man di amuk jot di amuk wér léeg-léeg du xam xiimab jamono ji nga xam ne moom la ko yàlla taw fexal waaye bu weesoo rek wala mu dem ba tële ko ci lay xam xiima ba moo tax képp koo xam ne ab jullit nga rawatina am murit weer yu mel nii lu mel ne weeru koor wi bu agsee danga ko war a màng war cee def yitte ju rëy ci jéem ceet def ay jaamu yàlla yoo xam ne yàlla rek mooy tax nga di ko def sa kem kattan nag jërut tegoo loo mënut waaye nag loo mënit jërta xeeb ak nu mën a toll ndax yàlla xeebul dara sëñ Mat Lamin Gay mu baax ma daa wax ne lii tax a àgg yet rek la mooy yanu la nga attan tey doxee na nga mane tey dëgërloo suñu borom nag tabaaraka wa taala ñetteel maanaam nit ki doo xëy suba rek ne damay dab ga ku mel ne si Abdourahmane masalan fa mu nekk xam nga loolu boo ko defee du sotti yonent bi waxoon na ne lan yushadda diina ahadun illa galabahu diine boo ko róoñoo rek bu ko yëkkateendoo lépp nga jëlandoo ko dalay jat waaw moo tax li baax mooy góorgóorlu te la ngay def ni ko sëñ mu Lamin waxe rek yanu la nga attan te doxee na nga mane doon ki nga doon it bul jéem a doon keneen loolu mooy li war ci ab jullit rawatina ab murit weer wi nag moom tawfeex ji ci ne mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bu ñëwee moom weeru koor bunti àjjana yëpp suñu borom da koy ubbilu dañuy ubbi bunti àjjana yëpp bunti sawara yëpp dañ koy tëj waaw seytaane itam dañ leen di jéng ba duñ mën a yàqal doomu aadama yi duñ mën a yàqal bokk jullit ñi ci weer wi waaye seytaane bu fi nekkul sa bakkan bii léeg-léeg moo fi nekk yéen am ñoo xam ne koor day ñëw te wut lañ daa def ci mooy yàlla yëpp ak ci caaxaan dañ koy wéyal ndax seen bakkan maanaam seytaane jekku na ko ba noppi sëñ Tuubaa sëñ Basiiru wax na ne bu weeru koor masa jub si ca Saabaan lay tàmbalee soññee nettali na jataay boo xam dafa wax ne na ngeen maanaam bi Saabaan di waaj a jeex ñuy waaj a dugg ci koor gi dafa wax ne na ngeen fuglu seeni xol ndax seytaane fi mu ne nii
lay ñëw ci seen xol am jiw wum fa ji am lu mu fa bàyyi loo xam ni ca biir koor ga lay meññi ndax xam na ne biir koor gi dañ koy tënk moo tax day ñëw ci xol bi fexe ba am lu mu ci tàbbal loo xam ne boo dëggee ba ci biir koor ga maanaam bakkan bi moom yitteem mooy ay bànneexam ak ki bëgg-bëggam ak yi nga xam ne tey da lay tee góorgóorlu ci lu baax ci weer wi moo tax kon weer la woo xam ni tawfeex jooju am na ci def lu baax day yomb def lu baax da ci yomb lool di weer woo xam ni itam weeru alquran la képp koo xam ni mokkal nga alquran da nga cee war a màng weer wi ci di ko nafaraat alquran moom daa gaaw a rëcc boo ko du taral rek mu dem koo fi gis muy nafar nii rek nga xam du tari bu yàggee mu fëtt moo tax weer la woo xam ni day ci la ñuy nafaraat alquran ngir sag mokkal des fa ba tey alquran yonente bi nee na aktharu tafallutan min al ibili fi uquliha aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam maanaam gileem goo rëccital bàyyi ko fa nee na na muy gaaw a rëcce daw nee na alquran na ko gaaw a rëcc moo ko gën a gaaw a rëcc moo gën a gaaw a dem dañu gis ñoo xam ne dañuy mokkal lool waaye boo leen bàyyi ñaari at ñett ñeent nga gis ni tàmbalee fët li ko waral mooy duñ tari alquran boo ko du tari day daal dem sama sëriñ bu baax bi neen nañu ànd ak ñoom génn sëñ bi nañ leen génne sama sëriñ bu baax sëñ Abdou Khoudoss loolu la ma waxoon ne dama daa wax ne moom boobu dane ma moom li ko dimbali ci alxuraan mooy koor ak lu dul koor da koy tari maanaam naafile yi ñuy def xam nga budul koor it da koy def ni ñu koy defee ci biir koor gi noonu la ko def budul koor te alxuraan la cee tari an loolu moo ko dimbali noonu la ma ko waxoon ne ma nag ku bëgg sa alxuraan des fa noonu ngay def mooy bu koor ak budul koor naafile yi ñuy def ci biir koor gi da nga koy wéyal di ci tari alxuraan waaw te alxuraan mokkal ko mu rëcc la dara jëru ko ci àdduna waaw dara jëru ko ci àdduna weer wi nag weeru alquran la shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi weer la woo xam ne itam laylatul qadri ci la nekk muy guddi gi nga xam ne xayru min alfi shahrin la suñu borom wax moo gën junni weer nga xam ne tey bu la yàlla dimbalee nga dundal ko te yàlla nangu ko mi ngi mel ne nga dundal juróom-ñett fukki at ak nangami weer ak lu topp mu weer woo xam ne tey masalan li nga ci def ci jaamu yàlla day wuuteeg nga defoon ko ci wenn weer ne yonente bi àgg na ci wax ne umra boo ko defee ci weeru koor mi ngi mel ne nga aj goo xam ne yaa ngi yonente bee ko ànd sallallahu alayhi wa sallam te ànd ak yonente bi aj moom amul sikk ne moom yàlla da koy nangu moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo ànd ak moom def rek yàlla da koy nangu te ne ak julli léeg-léeg li tax jullit mbooloo am solo mooy Sëñ Abdou Khoudoss mu baax ma sama sëriñ boobu daana ko misaal ci wax ne léeg-léeg rakkaab kii la ñuy mooy baax sujootu kee baax taxawaayu kee baax yooyu nag buñ ko boolee muy julli gu mat ñu fay leen ko yéen ñëpp bu dee yow képp nag fe ne sa buru koo mën naa baax waaye ci des yëpp mën naa bañ a baax xam nga bu dee yow sag julli du ba sag julli yàlla du ko nangu moo tax julli mbooloo am solo moo tax léeg-léeg julli yàlla mën na koo nangu ci kaw kenn ko ci ànd rek Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma ndeysaan mas naa ko siyaar ak guddi te sefaak Chérif Habibullah booba xaw ma ko bi julli jotee rek ma julli sama julli bopp yàlla dëggal booba ma am tawfeex lool siyaar bu tawfeexe boo siyaaree sëñ bi xéwal gi ñëw mu ne ma yóbbu ko ci sërif bi ñuy bokk di xéwlu nag mu ne ma am na jaam ñoo xam ne de ku ànd ak ñoom julli rek yàlla jégal la say bàkkaar maanaam waxut ak man sax daa jekkee rek wax loolu wax noonu ba mu yàgg mu ne waaye am na jaam ñoo xam ne ku bokk ñoom xéwlu rek yàlla jégal la say bàkkaar wane sëñ bi waaye loolu day am ne tey moo tax yonente bi nga ba ànd ak moom def dara wuute nag nga fi ne yonente bi wax na ci say mi ngi Sahih Bukhari wax ne sama ginnaaw da ngeen xare boo xam ne dañuy wax ne hal fiikum man raa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam ndax am na ci yéen ku gisoon yonente ba sallallahu alayhi wa sallam
nee na buñ ne waaw am na ci noonu ku gisoon yonente ba nee na yuf tax dañ maanaam xare ba yéene gañe yàlla da leen defal tawfeex ngeen gañe nee na ginnaaw ba ay nit danañ xare yaxzu aqwaamun aw kama qaal nee na ñu ne hal fiikum man raa rasulallahi sallallahu alayhi wasallam ndax am na ku gis yonente ba bu fekkee am na ci rek suñu borom defal leen tawfeex ñu defal leen dimbal nee na ginnaaw ba dana am ñu xare ñoo xam dañoo xam ne ndax am na ku gis yonente ba sallallahu alayhi wasallam bu fekkee nag tey maanaam kenn ku mas a gis ku gis yonente bi amu ci moom xam nga barke du nekk ci xare boobu moom tawfeex du ci am waaw moo tax weeru koor tey jaamu yàlla gi ngi ciy def yonente bi da ciy joxe misaal ci umra rek waaye am na beneen xadisu Bayhaqi boobu nga xam ne dinaa koy wax nga xam ne am nay wax waaye nag xadis bu am solo la nga xam ne Seydina Salman al Farisi moo ko nettali imaamul Bayhaqi indi na ko ci Shu'abul Iman wax ne Salman al Farisi ma wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am at moo xam ne koor dafa ñëw mu xutba bi mu xutba wax ne weer wu màgg a ngi nii weer wu barkeel a ngi nii weer woo xam ne am na ci guddi goo xam ne moo gën junni weer ne ko woor ko de farata la taxawe ko nag loola moom kum neex rek tatawux la maanaam kum neex nga def kum neex nga bàyyi waaye lu am tuyaabal ndax man qaama ramadaana iimaanan wahtisaaban gufira lahu ba tey maa taqaddama min dambi daal cee teg nag ne képp koo xam ne def nga ci lu baax mi ngi mel ne nga def farata ci weneen weer ne képp koo xam ne def nga farata ci biir weer wi mi ngi mel ne nga def juróom-ñaar fukki farata dégg nga ci weneen weer moo tax weer la boo xam ne loo ci def ci lu baax rek fi ne nga saraxe ci rek wuute nag nga def ko ci weneen weer bu gisee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Abdullah ibn Abbas yaakaar naa moo ko melal noonu wax ne kaana ajwada bil xayri min ar-rihil mursala maanaam bu koor ñëwee tabe woon na moom ci jamono jëpp waaye mooy gën a tab ngelaw wurit di lépp day joxe rek sëñ mag bi gis nga noonu la ci meloon sëñ mag moom bu ma saa ñëw sama gan gi la ko tudde woon moom da ko jàppoon ganuk boom sëñ Tuubaa mooy koo xam ni weeru koor jëpput ne seq na ko kenn moom waaw jëpput ne seq na ko kenn waaw moom chahriya lay wax chahriya chahru ramadana nee na moom sama weeru bopp la am na xasida gum tënke chahru ramadana sirri waaw am na mu tudde xasida gum tënke chahru ramadana bishri loolu xam nga bari na ci xasida yi gis nga bu ma saa ñëw moom weer wi sëñ bi da koy tatagal maanaam xasida goo xam ni ngir teertu weer wi te xasida gi fa mu ko defee mooy ca tukki ba yaakaar naa maa yomba yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi yow gan gi gën ci gan yi nga xam da ngaa ñëw indaaleel ma mbégte ahlan wa sahlan wute kooku wute na gaa ñi dàq koor xam nga ñi rey temps bi moo tax nag sëñ bi caaxaan baaxul sëñ bi caaxaan baaxul xam nga sëriñ bu mel nii nga bëgg ko am yow bëgg yow soppi guddi gi muy bëccëg maanaam da ngay dem ba fajar tàmbalee nelaw nag ba tëkkusaan caaxaan sëñ baaxul caaxaan baaxul de mi ngoog sëñ Tuubaa moom ahlan wa sahlan la wa tarxiban bila adadi la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qirat taati wa sadadi ne ko yow waxtu ne gan ngay doon goo xam ne gu baax nga gu tedd gu may teral ngay doon itam waxtu ne ngay ñëw waaye saa yoo ñëwee rek ma teral la li ma lay teral nag mooy ay jaamu yàlla qirat taati bernde jaamu yàlla wa sadadi muaddaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wal rashadi la zilta maaxiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi wa saafidan kulla shaytaanin bima maahu wa mutxifan li dawi lixsaani bisafadi wa mudhiban kulla axsaanin nadiqu bihi fi dahri afidatan yaa mudhiban nakadi nga xam ne njàqare lu mu ko fekk rek day wax ne njàqare loolee maanaam day daal di seey dem ngir weer wi ñëw na waaw Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon weer wi moom da ko maanaam
maanaam bokk Sëñ Tuubaa yi nga xam ne wax na ne dama ko bëgg bu wér loolu bëriwut yàlla lañ gis mu wax bu wér ne moom da ko bëgg moom nga xam da koy giñ sax moom yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu ahbabtu rabbal alamin diini ya xubbullahi maanaam yàlla moom di bëgg yàlla mooy diine moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it gis nañ mu wax ne bëgg na ko alquran noonu waaye weeru koor it lañ gis mu wax ne bëgg na ko nga xam ne moom xubbu zaati gis nga ci moom la ko wax inni uhibbuka xubba zaati inni uhibbuka ya shahra shiyaami inni uhibbuka ya shahra shiyaami bila ghishin inni uhibbuka ya shahra shiyaami bila ghishin fa ahlan wa tarxiban bila adadi feneen fu mu wax ne ya shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylatil qadri daatil fadli war ragadi inni uhibbuka xubba zaati mooy dama laa bëgg goo xam ni sa jëmm laa bëgg te dara la bëgg lu may ne yàlla rek moo tax loolu mooy xubbu zaat nag lu jafe-jafe la moom keneen nit ki dana bëgg waaye léeg-léeg boppam lay bëgg ci biir kam bëgg da ngay wane ne yow bëgg nga sëñ bi fekk sëñ bi yow daa am loolu ci nekkal ndax sëñ bi yow xéewal li nga sa dund gépp xéewal yeeg yëpp ci maanaam sëñ bi tax nga am ko xam nga loolu yow bëgg nga sëñ bi waaye léeg-léeg sa bopp ngay bëgg feneen ci biir sëñ bi moo tax bëgg lu jafe-jafe la waaw tey nit ki daanaa ko misaal fii ci sëriñ boo xam ne kenn ci nit yàlla yi koo xam ni daa amoon taalibeem boo xam ne moom da ko daa liggéeyal benn bis nag ñu ànd tukki ba mu tukkee ñu gane ji sëñ bi gane ji ab taalibeem ba mu demee bëkk néegam bii mu àndal gis doom ju jigéen ni kiñ gane si rek ne da ko bëgg ne sëñ bi moom kii moom faaw nga fasal ma ko sëñ bi wax te nga muñ nanga mu ne ko deet kii kay sëñ bi wax ba sëñ bi waxtaan ci ak borom kër ga ngir ñu may ko soxna si ginnaaw kii ab taalibeem la xam nga moom du gàntu waaye yàlla dogal biñ ko mayee guddi gi ñu war a wéet ñoom ñaar soxna si kirs rek daal di faatu waa ji dawee ca néeg ba fekk sëñ bi fi mu ne ci di jaamu yàlla ci guddi gi maanaam ak seeg tiitaange kii kër sëñ bi ne ko lu xew mu ne ko jigéen gi faatu na mu ne ko léegi nag demal tëdd foofu kay ba suba fi guddi ki xam nga mënuñoo def lan mu ne ko xalaatu mu fa dugg te kay faatu na góor gi talaata ko dóor ko am talaata ne ko yow sa waay da ngay caaxaan yow maanaam yow bëggoo xam nga yow daa am loo bëggoon ci soxna si ba nga ko ca amatul wala mënu ko caa amati fi ne tey yow jeexlu nga ci moom maanaam bëgg du soppi ko moo tax bëgg yi ngi wax yëpp yi ci bëggu bakkan lay doon nga xam ne moom xemmem lay doon loo xam ne day am lu ko ca nekkal bu ca noppee kii na moo tax bëgg lu jafe-jafe la xubbu zaat nag mooy bëgg koo xam ne daray intérêt lalu ko waaw loolu nag moo jafe nag loolu nag mooy jariñe itam waaw kon sëriñ bi foofu la nekkoon ci weeru koor di weer woo xam ni sëriñ bu mag bi moom da ci daa digle képp koo xam ni weer wi ñëw na te nga aj ci moom dana la soññ ci nga woor ko te di ci taxawee ay naafila ak di ci góorgóorlu ci guddi yeeg bëccëg gi loolu moom da ko daa soññee waxtu ne waaw loolu moom da ko daa soññee waxtu ne waaw wax na ne rabiha man yatlul kitaaba daa qiyaam bihi wa yuxyi ramadana bi siyaam nee na ki gën a am tawféex nga xam ne moo gañe gaa ñëpp mooy ki nga xam ne moom maanaam koor daa ñëw mu di ko dundal na mu koy dundale nag mooy di jàng alquran rabiha man yatlul kitaaba daa qiyaam waaye boole ko nag def qiyaamu leeli bihi wa yuxyi ramadana bi siyaam di woor nag boole ci waaw jaamu yàlla yi ñuy def yépp ci biir koor nga di ko def boole ko koor ba pare def qiyaamu leeli daanaa wax ne sëñ bi sax yaakaar naa wax na ko ci masaali bu ma jëmul mooy nitu yàlla
soppeeb yàlla boo xam ne du ko def xiyaamu leen kooku mësta am ci kaw suuf maanaam mënoo wax ne da ngaa bëgg yàlla ba pare bu guddi jotee nga nelaw ba fajar loolu sëñ bi wax na ne moom loolu neen da ngay caaxaan rek maanaam loolu moom mënta ne maanaam amul wali yu woo xam du def xiyaamu leen yi maanaam xiyaamu leen boo gisee charte la ci suurati ma xool sax nag maanaam amul wali yu woo xam du def xiyaamu leen nag jubluñ ci nga tàmbalee geen yi ba fajar waaye faw ñu dundal guddi gi ci naafilam loolu moom mboolem ñi bëgg yàlla maanaam ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne mooy sayyidul muhibbina lillahi gis nga loolu farata la ko suñu borom def ci moom wa min al-layli fatahajjad naafilatan lak moo tax sëñ bi moom weeru koor da ko fonkoon lool daa ci taxawee ay jaamu yàlla dawut noppalu Cheikh la daa mas naa wax ne bis bi ni mu ko daa sëfee maanaam wenn waxtu xam nga du ko neenal day mel ni maanaam camion ni ñu koy sëfee ba nga xam ne dara amut fu dara des sëñ bi istamé déglu leen sëñ bi am li ñuy wax ñuru leen kon na ngeen déglu sëñ bi mi ngoog sëñ Tuubaa faw la nekkoon laka alayya sawmu shahri ramadan ya qaidan liyal huda wal fayadan loolu wax na wax yu mel noonu ba tey kon waaye nag koorug sëñ Tuubaa wuute na ak koor yu bari ndax koor sëñ Tuubaa nee na wax na ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi maanaam koor du bàyyi lekk ak naan rek loolu la wax ca Masaalikul Jinaan nee na koor du nga bàyyi lekk ak naan rek ba fajar ba maanaam ci suba ba fajar ba dog jot déet loolu rek du woor am na ñu koy def te duñu am ci koor gi dara loolu la sëñ bi wax koor dëgg-dëgg sa biir day woor waaye sa cër yëpp dañuy woor sa làmmiñ woor doo jëw doo wax lu sa yoon nekkul doo sikkal nit doo xas nit doo wax joo xam ne amul la njariñ Sëñ Tuubaa jàmm sant bii ñu def sax moom mos ko nangu léeg-léeg am naar bu ñëw ne kay fa xaalu ko mu ne ko xaalu naa tarku maa laa yaani na nga xam ne mas naa am koo xam ne ci mag ñi ku mu doon jàmmante la laaj ko ñu ana waa kër ga xam nga yooyu sëñ mosu ko nangu ay ana waa kër ga ak foo nekkoon dëkk sàngam mu ne ko yéen dama jàpp ne ku ma ci laaj da nga war a wax maa ngi ci diggante iman ak islam ak ihsan waaye nekk na dëkk sàngam ak dëkk bu nekk moo tax kooku foofu la nekkoon maanaam noonu léeg-léeg boo dee xool diggante noonu sëñ bi ñu am ak noonu fi mu nekk nii day gis ne maanaam sore gi da ëpp maanaam sunu sëriñ ni mu farloo ni mu pësteefoo ni mu nekkee sëñ bi ca dayoog njobbaxtanu yi dégg nga góorgóorlu ak jegeñ lu suñu borom nga xam ne mbir mu ne boo ko jëlee da nga gis ne lii lam ci def doo gis dégg nga maanaam ku ko ci xaw a jege ba noppi nag yow noonu ay taalibe ba mu pare maanaam daa léeg-léeg nga gis ñu ëpp ci sama classe yi nga xam ne ñooy gën a yees ñëpp moom jullit ñi waxuma la murit waaye jullit ñëpp sax daanaka ñoo li tane ndax diine ni ma ko waxee diine ay maratib la xam nga iman islam ihsan ki ma nekk ci islam te du ñëwagun ci iman qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna mi nga ko moo tax koor gi Sëñ Tuubaa moom na mu wax ne sumtu bi shahri ramadana an jamii maxtiira li tarku wa rabbi as-sami' waaw mooy koor goo xam ni lépp lu yàlla bëggul maanaam du yem ci kooruk bàyyi rek lekk ak naan waaye ni mu ko waxee jëmm ji cër yëpp day woor xol biit day woor ci lépp lu may yàlla rek mu teg ko fi suuf waaw kon loolu mooy koor gi buñ seetloo sëñ mag bi bari na may yu ko yàlla may yoo xam day wax ne ci biir koor la ko suñ borom joxe waaw fi mu ne alquranul karim wax na ne suñu borom ak ko jox te mooy lu wér te na mu ko waxee noonu la demee moo xam yow nga gëm ko mbaa gëmoo ko yaa xam waaye loola noonu la demee moom ñàkk maanaam loolu ku ko nanguwut ni loolu mënta soppi ci li xew mi ngi mel ne nga ne jant masalan amut xam nga loolu soppiwut ne jant am na fi xam nga jant baa ngi nii moom yow man nga ne daal jant amut ci moom te doo nangu it ku wax nga dóor ko mbaa kii waaye nag jant moom mi ngi fi moom maanaam waaqi adamul wujdaani la yadullu ala adamil wujud loolu la gaa ñi wax
waaye sëñ moom wax na ne yàlla suñu borom te moo ko jox alxuraanul karim waaye ba mu ko joxee nee na ci weeru koor la ma ko joxe loolu am na maanaam sharia mu simple mooy weeru koor ci la alxuraan wàcc xam nga te suñu borom na ko wàcc ngir ñëpp te moom mooy sangub jaam ñi kon kooku moom ci moom la jëm si xam nga daanaka moom daa jàpp ne moom rek la sax moo tax suñu borom mi wàcce alxuraanul karim shahida li waaw am na fu wax ne waaw wax na ci bërëb yu bëree bëri wax yu tegtalu daal yoo xam ne day wax ne su la ci la ko suñu borom jox ilayya rabbi salabal qur'ana fi ramadana loolu laa bëggoon wax ilayya rabbi salabal qur'ana fi ramadana fa sukuri ana fi mu ne wirdam wi nga xam ne tey tawfeex ju mag la ko jàppe woon mooy wirdul maaxoos ci weeru koor la ko suñu borom jox wal waadu lii fii ramadana najasa loolu am nañu ne wirdu wi la jublu ndax xasida gi ca weer woowe la ko def te ca weer woowe la jot wirdul maaxoos fi mu ne lu mel ne jëmmi waa ahlu badrin ñëw siyaar si ko nee na loolu ci weeru koor la amee inna alladina shahidu fi lmaaraki wa jahadu kulla nafurin mushriki naxaw ila ziyarati fi ramadan darajatu kun fayakun itam nga xam ne suñu borom da koy defal li ñuy wax kun fayakun mooy la suñu borom juñ ca aaya ba lahum ma yashaa'una inda rabbihim alladi jaa bi sidqi wa sadaqa bihi ulaika humul muttaquuna mu rek ca lahum ma yashaa'una inda rabbihim loolu mooy kun fayakun rek laka ma tashaa'u indi mooy loo bëgg ma fekk la ci dalika jazaa'ul muhsinina loolu nag nee na bi ba tey moom it dafa wax ne ci weeru koor la ko suñu borom defale moo li wax ne fajaani fi ramadan al azami bi kun wa bismihi al azim al azami bismi al azim al azam ci la ko joxe moo tax weeru koor moom mooy weer woo xam ni weeru mbégte la woon ci sëriñ bi gis nga xasida yooyu mu ci def day wax ne fajatani ya xalili bi sururi huna inda al ida waaw zaxtirabin fantafa kadari weer la boo xam ni moo mën a jur mbégte ci sëriñ bi waaw bu mosaa ñëw moom sëriñ bi mbégte lay àndal diiru weer wépp di wax na di ko tudde di wax na sama gan gi bu demee bay jeex itam loo ko wax da lay wax ne moom loolu bàyyil ba gan gi weesu gan gi daa nekk ci waaj a tàggoo fi ne mag ñi ay takki seeg yooyu yëpp dawuñu ko ci xam nga loolu ayut ci sariyaan yi waaye dawuñu ko def fi ne ci koor ndax dañ ko tal yenn mag ñi sax ku mel ne Sëñ Abibu Mbàkke mu baax moom seeni koor daw ci jàngale bu koor ñëwee dañuy bër moom maanaam mu def mu ngir mën a dundal weer wi waaw nga xam ne Sëñ Abibu wax nañ ne bi seet ab kaamil la daa jàng ci bis bi te xam nga loolu boo dee jàngale gi du ko mën a booleeg moom waaw kon daal loolu moom mooy weeru koor waaw woor nag mooy ñetti xikma moo ci gën a fes mooy sa digg ak sa borom sa digg ak sa borom sa digg ak sa borom nga ci war a feddliwaat xam nga daam ñoo xam ne ñu bare bari seen digg seen borom yàqu na bu yàgg moom te yaa ko yàq ndax suñu borom waxtu wu ne mi ngi lay yónnee dégg nga maanaam message boo xam ni day wane cofeel gu mu la ëmbal moom suñu borom tabaaraka wa taala waaye yow message yooyu yëpp da nga koy maanaam da nga koy supprimer wala boog doo ko lire wala bàyyi ko xel suñu borom mooy ki nga xam ne yow bi nga juddoogul la tàmbalee lijjanti ak di la toppatoo fi ne sa ndey yërmaande jëm la ëmbal bu amutoon boo juddoo moom da ngay faatu sëñ bi gone ni mu sonlee nga xam ne tey coono yi muy teg ndeyam bu fekkoon yaayam bëgg ko bu juddoo moom sëñ bi da koy bàyyi ba mu faatu wala mu suul ko sax nag muy xoole waaye suñu borom daa def ci ndey ji yërmande joo xam ni mooy tax mu mën laa sàmm nga xam ne yow boo amee jafe-jafe moom dootu amati jàmm itteem yëpp mooy lijjanti la guddeeg bëccëg waxtu wu ne nga koy sonal te loolu du ko yëg moom
coono boobu ndax bëgg gim la bëgg ak yërmaane jëm la ëmbal yonente bi wax na ne sa ndey jooju nag yërëm jëm ni mu la yërëme yàlla maa na la yàlla yërëme moo ko raw ci yow ndax moo def ci yërmaane ji ci sa ndey lallahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha wala min hadihi bi walidiha ma ngi ci Sahih Muslim kon yow léeg-léeg da ngay fàtte yàlla xam nga doomu aadama daa ko fàtte naasi man ya'budullaha ala harfin fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi li fi yaa ngi ci xéewal sëñ bi da ngay fàtte yàlla doo ko ci boole sax moom waaw mbir mu ne itam sa bopp nga koy askan li fi xéewal nga am moom da nga maa ko def lii daal sëñ bi lii maa ko lu ne nga wax ne maa ko def boo demee ba jafe-jafe ñëw nag nga tàmbali nag fu ne nga dugg ko koo jàpp ne mën naa ñaan wala bu ñaane yàlla nangu ko nga seeti ko tàmbali di julli di kii am ñoo xam ne fi ne bu xéwal amee sax dootuñ julli moom waaw duñ sonn ci jaamu yàlla yu bari bari waaye nag bu jafe-jafe amee nga tàmbali nag jaamu yàlla yi luñ ne baax na ñaan guñ wax kii nga xam nga loolu yow jéem woo yàlla yow sa lijja sa bor ba mooy li ma daa wax ne maanaam duwaawu ak talab bokkuñu duwaawu ak jaamu yàlla qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawlaa du'aa'ukum duwaawu ubudiyya la mooy li sëñ bi wax ca masali wa minhu du'a ubudiyatan aw kama qaal radiyallahu anhu du'a mooy yow mooy xam nga boo gisee suñu borom jàmmaarle diggante du'aawu ak kufru wa man yastakbir an ibadati xam nga ud'uuni astajib lakum inna alladhina yastakbiruna an ibadati du noonu la nga xam ne tey day mel ne maanaam ñaan gi mook istikbaar ñoo jàmmarlu ki nanguuta ñaan kooku mustakbir la te mustakbir moom mooy koo xam ne suñu borom du ko dimbali mukk da koy bàyyee boobu mooy ki yig boobam jàpp ne moom wërta ëppante naag toog di tàllal ay loxam ak a toroxlu fi kanam suñu borom maanaam ñaan toroxlu la ak wàcce sa bopp ak wane ne yow amoo mënoo xamoo itam loolu nag ubudiyya la loolu day suuxat ngëm moo gaaw ci jox la positif ak pas-pasub xol ak ngëm gu dëgër ak wóolu yàlla ak wëkkirlu ci moom loolu fi ne ñaan googi moo ci gaaw léegi bu fekkee na yow doo ñaan yow da ngay bàyyi ba am jafe-jafe rek bëgg jafe-jafe bi lijjantiku nga tàmbali toog waxtu wuñ la wax ne boo ci toogee yàlla nangu ñaan da nga toog ci waxtu woowu dana jaral jug waxtu wu ne bërëb buñ la ne itam boo fa demee yàlla nangu sa ñaan nga dem fa maanaam yow fi ne ni lii ngay def nii ci kër lépp ak ci lu baax yàlla taxul yow sa problème bii ngay lijjanti seet nga ne ma bëgg a wax loolu mooy talab mooy yow saa yoo demee ba yitte woo rek ci nga koy def moo tax nag jaam dëgg nag du def loolu rawatina ab murid sëñ Tuubaa dañoo déggaloon ne wala tajaalul faqra ginaakum maanaam faqr na doon sam koom mi gën a rëy mooy yëg ak ñàkk mooy yow amuloo ci moom dara loo mën a am boo yoroon adduna ak li ci biiram it maanaam suñu borom dala ko dénk rek ay waxtu ne mën na koo jël fi ne kon jaam bi foofu la war a ne mooy loolu nag léeg-léeg da nga koy fàtte léeg-léeg mawaasim yu mel nii lu mel ne koor moo la koy fàttali nga yëg ne war ngaa dellu ci suñu borom tabaaraka wa taala te suñu borom fi ne dañuy xaar li mu wax sayyiduna Daawud alayhi salaam ci wax ko ne ko wax sayyiduna Daawud ne ko yaa Daawudu law ya'lamul mudbiruuna anni kayfa intidaari lahum wa rifqi bihim wa shawqi ila tarki maasihim lamaatu shawqan ilayya wa taqatta'at awsaaluhum min mahabbati ne ko Daawuda gaa ñi ma wan ginnaaw bu ñu xamoon ni ma leen di xaar kañ la ñuy del si ndax yow li fii yaa ngi ci xéwal fi ne doo dellu moom ci suñu borom boolewoo ko ci boo dee nag basal bunt yëpp tëj am jafe-jafe yoo xam ne am ay feebar yoo xam ne tey xam nga ne yow moom fi ne mënatoo dëpp nga tàmbali nag te boo yàlla du la bàyyi fi ne boo ko wooyee rek mu wuyu la moo tax la waa ji baax ja wax kullama naadaytuhu ya rabbi qala li ya abdu ana dama fàtte bay di nu mu ko waxee ana mi ngoog
maanaam suñu borom mooy moom moo tax suñu borom moo gën ci yow ñëpp moom maanaam suñu borom mooy ki nga xam ne tey bul ko jëndee dara moom waaw maanaam boo xamee dara doo ko jëndee kenn ndax loo am ci lu xéewal fi ne moo la ko jox tawféex joo amit moo la ko defal nekk gi nga nekkub jullit fi ne moo la ko def bokk gi nga bokk ci sëñ beeg nekk di murit yëpp moo la ko defal moo tax ngaa judd sëñ bi ca sàppane nga xam ne yow doo xam sax lislaam doo ko xam nga loolu mën naa nekk waaw te ñooñu fi ne sax teewul ñu am tawféex sàppane yi am nañ tawféex am nañ yàlla ñëpp la yërëm boo gisee sufiyanke yi di wax li ñuy wax umumul rahma mooy suñu borom yërmande lay dox xam nga suñu borom ak jaam ñi bokkuñu léeg-léeg gis faqih boo xam ni waaraatekat boo xam ne moom xolamay tàng mu am jafe-jafe ci biiram am ay problème léegi nag jafe-jafe biiram yooyu nag mu bëgg a taxawaay yàlla nga xam ne ñëpp moom daanaka kenn du mucc xam nga loolu kooku bokkut ak yàlla xam nga maanaam kooku fi ne bokkut ak yàlla ba tey waaw suñu borom tabaaraka wa taala moom buur bu bari yërmande la boo xam ne moom yërmandeem foo ko takk rek weesu na ko xam nga li mu wax te xadis bi nekk ci Buxaari ak Muslim yëpp muttafaq alayhi mooy yow soo doxee benn jéego man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi diraan waaw nee na boo doxee lu mel ne fukki centimètre nii wut si ma dox mètre wut si la wa man taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baaxan boo doxee mètre wut si ma dox kilomètre gàttandu la wa man ataani yamshi ataytuhu harwala maanaam boo dee dox di ma wut si man damay daw gàttandu la xam nga buur boobu te yow soxlaalu la dara ndax yow maanaam aslan amuloo ko mën a jox fi ne jaamu yàlla yi ngay def fi ne bul jàpp ne jariñ ne yàlla dara amul maanaam amulul yàlla sëgg beeg yooyu amul benn suñu borom maanaam mënu ko wàññi mënu ko yokk wax na ci xadiisu xudsi ne jaam ñépp law anna awwalakum wa axirakum ala qalbi atqa rajulin minkum wala beneen xadis bi wax ne maanaam jaam ñëpp buñ maase woon di ko jaamu ma zaada min mulki shay'an loolu du yokk dara ci nguuram gi bu jaam ñëpp maase woon di ko mooy du ko wàññi dara fi mu ne tey mbaar mii ngeen gis léeg-léeg ngeen gis fi ay melentaan yoo xam ne dañuy génn gaa ñi léeg-léeg gis koo xam ne day ñëw rek du melentaan nga xam ne moom day mel ne dara xewul moom man du yëg ne def na dara te fekk yow mbindeefum yàlla moo xam ne yéen a bokk benn borom mu def la nit def melentaan bi nekk ci yitte moom itu fi ne maa ngaa ke doomam yu sew fi ne di leen di jënti lu mu lekk yow nga ñëw rëdd ko dem nga xam ne yëgoo ne dara xew na fi ne te fi ne doomu aadama yi li fi ne yow yaay jàppe sa bopp ku réy ni waaye fi ne fii ñu ne nii ci suuf si nii nga xam ne tey xam nga suuf si fi ne lu tuuti la mais tey boo ko doon dugal ci jant bee ne da nga am million yi suuf si ak lu topp doo ko am jant bi te jant bi bokk na jant yi gën a ndaw ci galaxie bii nu nekk ni galaxie bi gën jaa néew maanaam bërëb bi galaxie bi li ñu tuddee galaxie majarra bi ñeenti téeméeri jant yu mel ni mi ngi fi yoo xam ne kenn ku ne am na yu la wër xam nga jant bi am na biddiw yi yëpp ay Mustari ak Mariixa yooyu yëpp gis nga jant bi lay wër moom ak suuf si jant bi la ñuy wër xam nga maanaam loolu nag boo àndee doon benn galaxie yooyu nag ay milliards lu ëpp ñaari téeméeri milliards yi galaxie moom gis nañ ko ci benn bi xam nga yow fi ne yow buñ la moxoñee ba nga kii ma dara xewut xam nga loolu yow da ngaa tuuti daal maanaam moog xobu rot fii moxoñoo fi ne soriwuñ amuloo solo daal amul lenn loo mën a yokk yàlla xam nga yàlla fi ne nag bu la yitte woo nag wax yonent bi wax ne sunu borom wax na ne ana inda dhanni abdi bii wa ana maahu ida dhakarani fi ne boo toogee di ma tudd rek nee na maa ngi jataayu yow waaw di la fàttaliku ma nit boo ma fàttalikoo yow képp ma fàttaliku la man képp boo ma fàttalikoo ci biir mbooloo comme ni ñu def nii nga xam noo ngi toog xam nga jataay zikr la nee na ma ànd ak mbooloo moo xam ne moo gën ñi nga nekkal dégg nga ñëw ma di la fàttaliku xam nga ni ma ko daa misaale fi mu ne ñi nga xam ne ñoo bëgg lool gaa yu baax yi dama daa misaal ci sunu sëriñ bu baax ba Sëriñ Abdourahmane tey daa ne mboolem ñi fi jàng nii dañ koy bëgg lool ndeysaan nga xam ne fi ne buñ la nee Sëriñ Abdourahmane dalaa bëgg yow ba di la fàttaliku xam nga loolu yow da ngay am mbégte moo xam ne Sëriñ Abdourahmane jëmm ju baax a gi noona ndeysaan maa ngi wax démb ne
ne lu mel ne Alwafa bi xam nga moo joxoon tur wi ndeysaan man la ko man sama loxo la ko tegoon sax am na lu mu ca bindoon itam dama xamul fu mu nekkati 2003 bi ñuy waajal koor gi boobu lañ ko njëkk a def at yi njëkk xam nga loola réyaluñ ko dañ ko daa def fii ci jàkkee si Moussa Ndiaye ji ginnaaw bi ñu génne ko ca kii ba ginnaaw bi nag lañ ko yóbbu ci jumaa ji sëñ ba sant nañ boobu moo ci joxe ndigal ginnaaw bi nag lañ ko nosé 2007 nag lañ ko nosé nii di ko enregistré di ko yóbbu ci rajo yi di ci woo ñeneen di def ay ndogu yooyu waaye ba ñu tàmbali ndeysaan booba moom tur wi moo nu ko jox mu assatul Wafa bi huquqil iman ndeysaan moo ko bind booba jox na ndeysaan booba itam booba léegi daanaka at mu ne lim ci barkeeloo du wàññi ko day yokk waaye du wàññi ko te amul at mu jëlal at mu ne ndeysaan lim ci daa jox day wax waa ji ne na ko teg na ko jaar ci man gën jaa néew moom 20 junni moom dana ko def at mu ne dana ko joxe ndeysaan te biir koor gi boo gisee laaji fiq yi faw dañ ko yóbbul mu xool ko ba wéyal ko ñu doog koo tontu noonu lañ daa def te ak nim xatee koor geeg nga xam ne loolu waxuma lu ay nun ñi rek ko bëgg a def ndeysaan waaw loolu nag ñun ñi nga xam ne ñoo dund ak moom ku mel ne jëmm jooju nga xam ne moom boo gisee jamono bala nga ko gisaat kenn xamul kañ la man Cheikh Abdourahmane du jëmm ju kenn moom wala benn bërëb moom ko wala ñenn féetewoo ko mooy ni Sëñ Tuubaa mel ci jaam ñi nga xam ne tey maanaam kenn mënut a wax ne maa ko moom waa Kajoor moomuñu ko Mbakke yi moomuñu ko maanaam xéwalug suñu borom na ko Cheikh Sidi waxee Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaha hadil xalaayiq mbindeef yëpp ko bokk ci bu ñu amee fulla noonu la Sëñ Abdourahmane ko mel maanaam benn bërëb moomu ko ñenn nit moomuñu ko jaamu yàlla la boo xam ne yàlla ko defal tawféex joo xam ni yombut a gis ku mel noonu ci ak ragal yàlla ak sàmm ak mbaax waaw kooku nag xëy na ña ko xamuñu ko waaye yow mi ko xam nga xam ne waxtu da nga koy gën a bëgg maanaam boo gisee li nga dund ak moom nga xam ne xaw na ëpp na fanweeraat waaye bis bu set da nga koy gën di bëgg waaw ndax nitu yàlla la koo xam ne moom da nga xam ne kii nitu yàlla la waaw kooku nag fi ne tey ci misaal li ma doon wax léegi tey buñ la nee da laa bëgg ba da lay fàttali ko di la tudd yow da nga yëg mbégte moo xam ne moom keroog moom sa àdduna léegi nag Cheikh Abdourahmane li muy baax nag jotul mag ñee ñoom ci fañ nekkoon wax dëgg yàlla kenn jotu leen moom fi ne tey buñ la nee tey borom Daaru Mooti moo fi ne moo bëgg ci yow ba di la tudd da nga gën a bëgg xam nga fi ne buñ la nee sëñ bu mag bi nag Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag moom la gaañ ñëpp gi tey moo bëgg ci yow ba lay fàttali ko nii xam nga loolu sa waaye da nga mbégte mën ngaa faatu sax bi ne léegi bi ne ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo bëgg ci yow naka moo ne yàlla mi nga xam ne moo sàkk ñun ñëpp nag li ne ci ñun ñëpp mu ko def ne la tey boo ma fàttaliku ni rek ma toog yow man di la fàttaliku ida dakkarani fi nafsi dakkartuhu fi nafsi mel ne waxtu wi dem na yaakaar naa li ñu am bari na de xanaa xoolal ñaata la mel la mi ngoog yàlla daal buur bu baax la boo xam ne moom xamoo ñaata minute lañu amagoon mi nga kon loolu waaw kon daal loolu moom mooy kii bi mooy nit ki weer wi war naa taxawaat ak boppam jéem a rataxal diggam ak boromam loolu moom maa ngi koy labiré sama boobu di ko labiré rek ñëpp maanaam yàlla moom sëñ bi maanaam bul ko jëndeeg leen ndax yow da nga ko aajowoo benn te lim la mënal keneen mënul la ko te lim la jot a defal itam ci xéewal kenn deful la ko ànd ak sëñ bi moo nu booleeg moom mën ngaa juddoo feneen doo xam sëñ bi sax te ànd ak sëñ bi tawfeex la mën ngaa judd doob julit mën ngaa judd di yéefar mën ngaa bokk ci sëñ bi itam nekk ab marit ndax sëñ bi waxoon na ne ñaar ko topp ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom te yàlla rek tax ak ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom ngir adduna nee na ku ma wut si te yàlla rek tax li nga bëgg lépp di nga ko am ci yàlla ak yonenteem te jël naa la teg ci loxol yàlla ak yonente ba sallallahu alayhi wa sallam wax na yim diggee itam kookee rek la ko dig ki nga xam ne ànd gi mu ànd ak sëñ bi yàlla képp moo tax leneen taxut nee na ki nga xam ne addunaa tax nag nee na kooku itam da koy bàyyi ak suñu borom mën na koo jox adduna si
nekk nga xam ne itam mën na ko xañ mën na ma koo dàqal itam ba nga xam ne ñëpp dañuy xam ne teqale ko na ma moom moo tax ànd ak sëñ bi itam lu mat a lijjanti la fi ne maanaam weer wi nag yooyu ci nga koy lijjanti jéem a xoolaat sa bopp sëñ bi ndax ànd nga ak sëñ bi xam nga mën nga fee nekk coow sëñ bi sëñ bi jaxate xam nga bayit yi wax naa ko fii xam naa lu jeex moom li mu wax ne giseel waaye ngi jug di dox ci murit dégg nga ba am ay murit te kat du murit yow nekk nga ci murit gi ba gaa yëpp toppal nga yor seex boo da fekk yow nekkate yow doona ko murit yow doona ko murit giseel waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga far jee mu réer rek murit waaw weer yi ci nga war lijjanti yooyu yëpp xool sa taalibe ak sa pas-pas ak sa jëmm ndax ci dëgg nga ne wala ci caaxaan ndax kat sëñ bi dund gi boo waxee ba mu jeex fi ne maanaam dootu ñëwaat wenn yoon ngay dund bu duggee ci bàmmeel bii bàmmeel ba dëgg dong moo fay dox sëñ bi maanaam malayka yi mënu wax a wax ba jaar leen fenn fu may maanaam ñoom te malaaka sëñ bi yow mënoo ko te moom maanaam mënoo lijjanti wala nga wax wala kii wala ami pexe wala dara foofa amul loo fa mën a jaay coow ak yooyu yëpp doxu fa ndax aslan yow fi ne boo duggee ci bàmmeel bi wax ci moom sa téye sa laam ñu dañ ko téye xam nga naxtimu ala afwaahihim du noonu la ko wax waaw maanaam dañuy tëj sa lam ñu fi ne dootu mën a te wax xam nga loolu sa ay tey bu fekkee da ngaa dugg ci bàmmeel bi mbir yi ni nga ko jàppe woon naka te demewul noonu xam nga loolu saa da nga am jafe-jafe bu rëy te sëñ Tuubaa sëñ bi daa wax coog ñëpp waxoon na ne am na ñoo xam ne yawmal qiyaam maa ngi ñoom duñ gisee xam nga loolu waxoon na ko mag ñi yàgg nañ ko net nee na yow am na ñoo xam maa ngi ñoom yawmal qiyaam duñ gisee ndax lañ nekk dama caa nekkutoon xam mujj gi def na dénkaan yu bari boo seetee diwaan bi majmuwa bi sëñ bi laa dajale bari na ci dénkaan yoo xam day wax ne ci kanam tuuti yu bari dana xew moo tax ma leen di wax lii ma leen di wax dénkaane na ba tey moo tax nag koor moom mooy weeru taxaw ak sa bopp waaw jéem a lijjanti sa bopp ndax kat adduna moom lu jeex la boo gisee weer yi ak at yi ni ma ko waxee léegi kilifa yu baax yëpp def nañ genn rang dem na ñoom ñëpp te yow it la leen yóbbu fi ne du la fi bàyyi mukk ne sëñ Mbay Jaxate daa wax ne dee fab na say maam fab maami say maam ba ëmmatoo maam dana la fab kat maanaam yow ñi nga xamoon ci maam ñëpp dem nañ boo seetloo seen kër say maam ak ña nga fa xamoon bu njëkk ñëpp nañ gis ne faatu nañ mbokk yi nga xamoon itam ñu ci bari nañ gis ne dem nañ waaw de fab na say maam fab maam yi say maam ba ëmmatoo maam dana la fab kat foofu la de kenn la dul ba yónneen ba donte dafay ba yónneen ba lay ba kay ngeen ji aw nit waaw nee na mag ñaa ngi koy daw dee daw ko dum xel musulu ko dum xel faw mu teeral gaalam ci si wet waaw te adduna yàlla dana fi indi ngir nu jaamu ko bu ko dee kon loolu moo doon jotaay bi xam naa jaxasoo na lool waaye jotaay bi moom jotaay mu dit noonu lay dem yaakaar daaw wax naa fi yoo xam ne gis naa ne yu mat a bàyyi xel la mooy weer wi nii mooy weeru tanzil shahru tanzil shahru ramadan allazi unzila fihi alquran fi ne ruuxu doomu aadama fi ne bu fekkee xam nga machine li ñuy tuddee ordinateur nii ordinateur day am lu ñuy wax nizaamu tashghil nizaam boo xam ne fii ak installé woo ko maanaam ordinateur bi du dox ordinateur nag léegi dafa bari yu yees yoo xam ne mën naa ko bañ a xam waaye bu njëkk daa am lu ñuy wax Windows 7 ak nangam yooyu foofu nga installé ko ci ordinateur bi mu doog a tàmbalee dox nga doog a mën a bind di dugg ak a génn Windows boobu nag maanaam nizaam tashghil boobu nag mooy ruux gi maanaam jëmm ji fi ne faaw mu am ruux mu doog a mën a dox léegi ruux gi nag bu ñëwee nag am nga ordinateur boo xam dara nekku ko ci ay jàng nekku ci ay musique nekku ci léegi nag dafa am lu ñuy wax tanzil mooy wàcc mooy télécharger xam nga tanzil ci baat tubaab bi mooy télécharger lañ koy tekki xam nga léegi nag ruux gi nag boo amee ordinateur xam nga mën nga caa wàcc mën nga caa wàccee jànge comme mën nga caa wàcce itam yeneen son yoo xam ne leneen lay def waaye nag loo ci wàcc rek fi ne tey moom loola ngay am waaw moo tax weer wi mooy weeru tanzil moom shahru ramadan allazi unzila fihi alquran waaw bu ko dee ruuxu doomu aadama nag weer wi ci
télécharger yu bare bari di ko ci mën a def boo gisee alquran fi ne tanzilu wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxu laminu ala qalbika xam ne xolub doomu aadama xam nga ci lañuy installé yooyu yëpp ci la ngay télécharger yëpp waaw loolu nag ci weer wi lañ koy defee rawatina laylatul xadar nga xam ne moom mboolem lii xew ci at mépp ci lañ koy bind te laylatul xadar moom dafa nëbbu ci biir weer wi maanaam xadis yu bare bari wax nañ ne ci fukk yu mujj yi la am yu ne maanaam ci bis yi tool waaye amul benn bis boo xam ne fi ne ndax am na ci sahaaba yi ñu jàppoon ñaar fukk ak benn am ñu jàpp ñaar fukk ak ñett am ñu jàpp ñaar fukk ak juróom am ñu jàpp ñaar fukk ak juróom-ñaar nag moo ëpp ñu ko jàpp teewul am na tënk boo xam ne mi ngi fi nii nga xam ne xasida gi ñu bari dañu jàpp ne sëñ bi defu ko comme ne sëñ Murtada ci almuridiyya jàpp na ne sëñ bi defu ko waaye sëñ bi ci jamonoom daa nañ ko màggal moom soxna May da ko dundalaat nga xam ne tënk boobu fi ne toujours ci fukk yu mujj yi lay ne te bisu àjjuma lay daje moo tax waaye tënk boobu fi ne boo demee ci Mudawwanatul Fiqhil Maliki bii nii bi waa ji indi na ko fi wax ne bu ma juumul dama xamul kum ko askan nga xam ne kon tënk bi yàgg na fi daal jiit na sëñ bi fi ne teewul ñiy sant Buso mag ña ba léegi dañuy màggal xam nga dañuy màggal ñaar fukk ak juróom-ñaar yi te ci sëñ ba lañ ko jëlee ndigal loolu waa kër sëñ Omar Buso yee yaakaar naa bu ma juumul ak waa kër sëñ nga xam ne kon daal li ma bëgg a wax mooy laylatul xadar moom dàq ko ci weer wépp man qaama ramadaana imaanan wahtisaaban guddi yëpp daal fexeel ba dundal ko ndax boo dajeeg moom sa affaire baax waaw xayru min alfi shahrin mooy tanazzalul malaikatu fi ne xam nga fi ne foofu tanzil day ñëwaat fi ne fi télécharge yëpp xam nga foofu lañ ko télécharge xam nga télécharge xam nga waxoon naa ne tur yàlla yi tur wu ne la maanaam ay jeexitam bukkut ak ma ci des xam nga léeg-léeg nga gis tanzilun azizir rahim wala tanzilun min arrahmanir rahim xam nga léeg-léeg nga gis ko tanzilun min hakimin hamidin tur yàlla wu ne jeexit ba muy am meneen noo ngi guddal waaye daanaa ko mas naa ko misaal mu leer fii masalan tey doomu aadama ci yow xam nga li gaa yi baax yàgg wax ne man arafa nafsahu arafa rabbahu waaw mbir mu ne mën nga ko misaal ci misaal mu leer donte nag walillahi almasalul a'la borom dara melul ni moom waaye yow fi ne da ngay boole ay melo yu baree bari ay tur yu baree bari da ngay doon fii ab jàngalekat nga xam ne oustaz rek nga la ñuy xam ci yow xale yi ma daa jàngal fële moom oustaz rek lañ xam ci man fi ne xam ne bu ñu doon oustaz fi ne ñoom jàpp na ne yow xam nga ñooñu boo demee ci ñoom yow li nga seq ñoom mooy jàngal leen qawaaidu lughal arabiyya rek doo fa nekk di leen waxtaan ñoom ci wirdul maaxuus xam nga ndax seq ko ak ñoom waaye fi ne am na foo xam ne boo demee fi ne ab sëriñ lañ lay jàppe am na da nga fe ne di leen jox ay wirdul maaxuus ak nangam waaye am na foo xam ne boo demee ab taalibe nga fa fi ne xam ne yow dañ lay joxe yow foofu seetlu nga ne ma ko am na foo xam ne boo demee ab borom xam-xam lañ lay jàppe am na foo xam ne boo demee yow ab jaahil lañ la jàppe moom nga xam ne i'tibaaruñ la aslan moom salaf yi ak gaa yi nga xam ne yow booy see ñooñu ñëpp nag yow kenn ki la xam nga waaw te kenn ku ne la ngay seq ak moom ki nga xam ne oustaz rek la xam ci yow kooku moom li nga koy joxe mooy dégg nga kataba muhammadun dégg nga ala saburati loolu la ngay wax ak moom doo dugg ak moom ci biir maaxuus doo dugg ak moom ci murid bi nga xam ne itam jàpp na la sëriñ ni koo xam nga da nga dugg ak moom ci biir maaxuus waaye murid yi xam nga ay catégorie am na murid yoo xam ne ay borom xam lañ comme gars yu bari fii nga xam ne ñoom li ñu xam mooy charia yooyu xam ñoom boo gee wax ak ñoom ci tawhidul arifin masalan xam nga du ngeen dem dañ la yow ab yéefar dañ la jàppe yow aslan yow seetlu nga bu ko te fekk yooyu yëpp kenn nga fi ne tey boo dee nag ba wéet sa néeg yow képp nag nga xam ne mbubb yooyu yëpp génn sànni nga ko ca mbedd ma ci ngay doon ki nga doon moo tax suñu borom xam nga turam yi tur wu ne ak walillahi almasalul a'la tur wu ne ak ni ngay jëflante ak moom fi am na ñoo xam ne abdul karim lañ maanaam yàlla li ñu xam ci moom mooy day joxe xéwal nga xam ne bu xéwal yi dakkoon ñu bàyyi yàlla moom dootuñu waxat sax ci mbiram ñooñu fi ne wet googu rek la ñuy xam ci suñu borom yi loolu rek lay jëflante ak ñoom wetu xéwal rek am na ñoo xam ne abdul alim la ñu daan alxabir masalan nga xam ne wetu xam-xam ak maarifa la ñuy jëflante ak suñu borom am ñoo xam ne ay maqaama lañ soxla am ñoo xam ne kii waaye ñoo ñëpp fi ne tey
lañ soxla suñu borom rek la suñu borom jox leen ñoom waaw bokkut ak nag ñi nga xam ne dañoo nekk abdullahi moom suñu mag bi nga xam ne abdullahi mooy ko jaam boo xam ne yàlla seq ko kenn te li ko booleeg suñu borom du leneen lu may ne allahu xam nga bokkut ak yeneen tur yi xam nga boo nee Gafuur kooku day jéggale boo nee Karim kooku day joxe ay teraanga xam nga boo nee Razaq kooku daa yor wërsëg bu muy joxe boo nee Xalim da lewet gi boo nee Jabbaar kii da nga koo ragal ndax mën na laa faat léegi xam nga tur yooyu xam nga bokkut ak Allah mi nga xam ne moo dajale mooy al ismul azamul mufrad nga xam ne moo dajale tur yëpp nga xam ne moom benn sifa xam nga ay sifaat la yoo xam ne dañ ci jëlee aw tur li ma wax mu bëgg ma leer na am déet waaye li ma bëgg a wax mooy gàttal gi daal mooy weeru yi moom mooy weeru tanzil li ngay wàcc ci sa ruux lu mat a bàyyi xel la te ci weeru yi leetu xal nag ci la ñuy lijjanti maanaam ci la ñuy dogal mboolem li xew ci at mi waaw am na ñoo xam ne moom bu leetu xal foofu la ñuy dogal ne si waa ji moom dana faatu ren bu ko dee nga nekk fi di kër kër yi fekk yow moom bu ñu àggee ca gàmm ga mbaa ca weeru màggal war ngaa ñibbi àjjana wala nga seeti beneen bërëb waaw te mbir yi xam nga daa gaaw léegi dañuy gis koo xam ne naan la biig la toogoon fii te ni ma ko wax lu bare bare fi ne nit ñi dañoo ragal de fi ne tey kër gi fi ne loo fi dëkk luñ la bëgg boo waxoon ba faatu margu ba lañ lay fanaan maanaam bu njëkk mag ñi dañ la fanaan ci biir kër gi fi ne bari na ñu ma xam ñoo xam ne dañoo jàppoon dañoo faatu ñu bàyyi leen ci biir kër gi ci guddi gi ñu yeewuwaat xam am na ñoo xam ne maanaam noo gi mën naa aju rek te gars yi moom léegi xam nga bu fekkee timis nga ko def bala guddee jeexa dañ la denc moom bu soobee nga kon daal moom kenn ku ne war naa lijjanti boobu war naa waajalaat boobu waaw seytaane itam gis nga hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin seytaan day wàcc ci sa ruux mën naa ñëw dëkke sa ruux yajri min ibni aadama majra dami la yonte ba mën a dox maanaam nii sa deret ji doxe sa biir mu ñëw di ko doxe maanaam dëkke sa jëmm ci moom di wax saw làmmiñ di la jëfloo di la wax yàlla musal ci kooku ni nga xam ne yonente bi ak malayka yi itam mën na ñëw dëkke sa jëmm sallallahu alayhi wa sallam inna alladina qalu rabbuna allahu summa istaqaamu tatanazzalu alayhimul malaika ngok léeg-léeg it ilqaa day am ilqaa mooy ñu sànni la lu mel ne bultuus yi ni nga xam ne da lay sànni benn virus boo xam ne wala ab document boo xam ne mën naa yàq ordinateur bépp faagagal ko loolu day am waaw fi ne yulqi ruuxa min amrihi suñu borom day am lu muy sànni léeg-léeg ci sa ruux tëjal liyaati suñu borom yi waaye léeg-léeg itam seytaane moom itam sànni dara wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alqa sheytaanu fi umniyati alqa sheytaan yooyu nag yu mat a bàyyi xel yooyu yëpp nag weeru koor gi loolu ko tax a jóg yàlla na yàlla defal tawfeex lu bokk ci ñi ci gën a jariñu bokk ci ñi yàlla nangul bokk ci ñi nga xam ne daal dañuy dox ci dëggu ak wér te bañ a nekk ci caaxaan moom sëñ bi wóorut te ku ci ne mën nga am jafe-jafe bu rëy tey ak ëllëg yàlla na yàlla musal ci caaxaan waaye si Abdou Khadim baax ma dara wax ne xawma jàmbaar ku ñu dimbali laa xam mooy loo bëgg a demit faw nga am dimbal rek doo ko mën a dem yàlla na yàlla dimbali te gàttandul nu boobam te xëccal nu boobam mel na ne guddal naa dama xamul nag mën nañu def ba amee benn laaj wala ñaar nu mottee ko incha allahu taala waaw day laaj waxtu ak yéene wala dalay soxla guddi gi xaajal ñu jàpp guddi xiyaamu leeli moom li ci ëpp solo mooy yéene ji tey fi ne tey bu la wóoree da ngay nelaw ba doo yow fajar man nga ko teel a def nga yéene ko ci waaye nag lu mu gën a jëm fajar moom moo ci gën yonente bi moom sallallahu alayhi wa sallam daana ko def ci diggu guddi gi te daal tuuti balaa fajar mu jugaat def ko moo tax bu la wóoree mën ngaa jug fajar mën ngaa bay ba mu jug fajar balaa fajar foofa la ngay julli njëkk ñu déedéet loolu bu ñu noddee xam nga loolu day fekk ñu salaatu waaye njëkk ñu nodd bu ñu noddee nodd gu njëkk masalan bu ñu noddee nodd gu njëkk mën ngaa jug xiyaamu leyl itam mën naa nekk naafila comme fukki rakka ñett yi ñuy julli ni waaye mën naa nekk jàng alxuraan mën naa nekk toog di ñaan ni mën naa nekk tudd yàlla lu baax loo def foofu rek fi ne tey yaa ngi ci xiyaamu leyl lu yaatu la
waaye amal yéenay dundal def xiyaamu leen rek waaw ndeysaan ku wax loolu maa ko wax da nga koo dégg feneen de maanaam bakkaar bi duñ ko ful waaye day gën a rëy day gën a rëy day gën a rëy xam nga maanaam bakkaar benn bakkaar lay doon waaye nag dañ koy jàpp lu rëy rëy waaw fi ne garage bee ne am na yoo xam ne boo ko defee mën nga ci bañ am jafe-jafe xam nga waaye boo demee ba ca biir kër xalifa ba am na yoo xam ne boo ko defee xam nga sa waay même la nga def ci garage bi mën naa doon benn waaye nag fii moom boo ko defee sëñ bi moom dañ la teg loo xam ne du bokk ak boo ko defoon ci garage ba seetlu nga ne quoi maanaam bërëb bi daa wuute jamono yi daa wuute maanaam weeru koor day weeru suñu borom boo xam ni moom yonent bi wax na ci hadis boo xam ne am nay wax ni waaye nit yàlla yëpp saxal nañ ko mooy koor weeru suñu borom la am nañ sawahid sax nag ci alxuraan ak yooyu yëpp mooy koor moom weeru suñu borom la sëñ bi wax na ko ne weeru suñu borom la maanaam weer woo xam ne nag dañ ko askan ci suñu borom wuute nag sëñ bi yeneen weer yi xam nga boo bàyyee ba koor jot nga xam ne yow koor rek ngay mooy yàlla yow maanaam te ñu bari noonu lañu defee ne bala ngaa mën a yàq waxtu koor ñëw bala ngaa mën a nelaw bëccëg koor ñëw bala ngaa mën a seetaan télé théâtre yooyu noonu koor ñëw nga xam ne yow da ngaa bëgg a rey waxtu bi waxtu daal bëgg moom mu gaaw jeex léegi bu ko dee koor yi agsi xam nga loolu moom yàlla da lay mere xam nga maanaam yàlla koor da koo def mu nekk loo xam ni fursa la occasion bu rëy la boo xam ne da ko defal yow te yow yëgoo xéewal googu nag nga di ko ci moye di kii xam nga loolu yàlla mën na laa mere mën na laa bàyyi sa bopp moo tax jëmmi bakkaar moom loolu yonent bi wax noonu la demee boo xalaatee ne dinaa def bakkaar te defoo ko rek loolu fi ne bind nañ la tuyaaba fi ne ci bàyyi nga bàyyi loolee xam nga yàlla sëñ bi ku baax la bis boo xalaatee lu baax itam te defagoo ko itam bind nañ la itam benn tuyaaba soo ko defee ñu bind la fukki tuyaaba waaw man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha dégg nga te fi ne sa yéene bu gënee sell mën laa bindal téeméer bu gënee sell mën naa dem yonent bi neen ba juróom benn téeméer ci yenn jëf ju tuuti waaye bakkaar nag moom boo ko def boo ko xalaatee defoo ko ci lañ lay bindal tuyaaba waaye boo ko defee moom ñu bindal la benn bakkaar rek waaye nag jamono ji nga ko defee nag dégg nga da ciy feeñ ak bërëb ba nga ko defee boo nee ba Touba nga xam ne moom mooy centre dégg nga leer gi nga xam ne moom suñu borom moom bërëb dafa am bërëb yoo xam ne suñu borom a leen fonk xam nga suñu borom leen lu da ca tànn fi ne Touba ak Makka ak Madina xam nga wuute naag yonent bi nee na boo jullee Makka ca xaram ba mais am nga maanaam genn julli gu ne moog téeméeri junni julli ñoo tolloo bu dee julli boo jullee ci jàkkaam jullee ci jàkkaam ji moog junniy julli ñoo tolloo xam nga bërëb yooyu kon wuute naag yow nga julli ci suñu ëtt beeg suñu mbaar mi xam nga wuute na xam nga jamono yi itam noonu la fi ne tey ajjuma xam nga bokkut yeneen bis yi xam nga mooy moo gën ci bis yi fi ne bisu arafa bis bi bëccëg bi moo gën ci bëccëg yëpp ci at mi waaw noonu la tànn itam ci jëmm yi ak kii leen lu ne suñu borom da ca am ay kii léegi nag jamono ji nga mooy yàlla day feeñ ci bàkkaar bi nga xam ne bàkkaar bi mën naa doon lu tuuti xam nga iblis boo seetloo wax nañ ne jaamu na yàlla dundam gépp da ko jaamu yàlla ay junni at la téere yu njëkk yi wax yoo xam ne mësta mooy yàlla wax nañ ne suuf si mënoo def nii sa baaram te la tegoo fu mu sujootal suñu borom waaye benn bàkkaar képp la def xam nga dañ ne ko sujootal kii moom merewut suñu borom waxutal suñu borom waaye dana ko kii kat moom sama moroom mbindeef la te yow xam nga sujootal mbindeef sujjoot xam nga loolu mën nañ ne ko yow tawhid mën nañ ne ci tawhid la ne sax xam nga ko tawhid lay woote xam nga waaye ndigalul yàlla xam nga la defut moo tax yàlla dàq ko benn bàkkaar rek la def xam nga yàlla dàq ko ndax jamono jam ko defee ak waxtu wam ko defee ak bàyyi ko gi mu bàyyi ci suñu borom nga xam ne jarul ci kenn ndigalul suñu borom direct nga bañ ko foofu loolu suñu daara yi xam nga waaw fi ne fii ci réew mi nii kii jiite réew mi fi ne am na loi yoo xam dañ koy tëral xam nga
bu fekkee tey ab avocat la ko wax wala attekat bi ci Louga wala yooyu mën naa gën a waaye njiitu réew mi bu taxawee nangam wax la nangam nga lànk fi ne mu fa saase moom gars yi dañ lay fotang léegi loolu moom boo ko defee ci kanamam loolu laa jàpp ci li nga laaj. waaw. xam nga wax naa loolu xëy na dara fekkut waaye wax naa ne iblis moom bu ñu ko jéngee sa bakkan bii xam nga mi ngi fi bakkan bi fi ne ñu bari fi ne xam nga iblis wax na ne yomal xiyam mas na ko wax yaakaar naa bu ma jumut kenn ci nit yàlla yi koo xam da koo feeñu iblis da koo feeñu ne ko gaañ yi moom man fi ne man lañ gën a mën a tooñ ci kaw suuf ndax lu xew man lañ koy jiñ xam nga ne koo xam ne yaa ngi mooy yàlla da nga xam ne iblis seytaane moom waaye yoo xam nga moom nga iblis bari na yu bari yu ñu koy wax yoo xam ne defu ko maanaam yow sa bakkan moo ko def nafsun ammaara bi suu inna nafsa la jiw waaw jiw wow xam nga nag xam nga jiw mooy dafa am lu muy def ci sa bakkan loo xam ni sa bakkan day topp bànneex boobu nag bu ko dugaalee ci koor gi du mën a muñ yem kii am na ñoo xam ne koor day ñëw ñu am positif lool waaye njëkk koor gi ci misaal am na théâtre yu ñu daa topp yoo xam ni mun ñu ko ñàkk a topp wala ay film nga xam danañ jéem a góorgóorlu waaye teewul rek ñu delluwaat ca seedaan yooyu bu ko dee nag yow sa waxtu yëpp nga sànq ko ci mën seet nga dama ko nga ne iblis moo ak seetaan fexe na ba njëkk koor gi moom lii moom nga def ko sa xel moom fi ne mu loolu mooy jiwu boobu sëñ bi wax nga xam dala koy bàyyi ngir boo duggee ci kii ba koor gi te mënta am ci yow bunt ak yoon loolee sa bakkan maanaam jëfandikoo ko mu yàqal la lu bari waaw moo tax bakkan yi moom inna nafsa la ammaaratun bi suu mi ngoog waaw ndax moom ñi war rek lañ koy jagleel comme dañ ko wax ñi muy maanaam moo xam ne dañ ko wax ngir ñu war dañ koy tënk ñu war wala bu dafa doon loo xam ne dañ koy tënk xam mënta mën koy yàq waaw xadis bi moom li mu wax mooy ida jaa ramadanu futtixat abwaabu sama wa xulliqat abwaabu jahannama wa sulsilati shayatin loolu mooy xadisu Buxaari am na ñëwaat na ci yeneen riwaayat maanaam moom jëmmi koor gi daa mel ne bu ñëwee moom ajana ci moom dañuy ubbi bunt yi am malayka yoo xam ne suñu borom di leen yebal waxtu wu ne ñuy joor di wax ne yaa baaxiyal xayri aqbil wa yaa baaxiya sarri adbir ku bëgg lu baax mën ngaa ñëw waaye ku bëggu sawaat nag yow moom fii amoo fi foo mën a jaar waaw léegi bu ko dee nag ci dañuy tënk seytaan nga xam day mel ne kon seytaan ci moom dañ leen denc moom ci jamono yooyu moom ci ab kaso moom ci adduna sépp waaye xam nga yéefar bi bakkanam mën na ko bu yàgg moom xam nga yéefar moom xam nga ko nga xam dundam gépp day naan sàngara ak def lu bon xam nga kooku moom ramadaan lu ramadaan moom xamewu ko moom la muy def ci lu bon moom lu mën a xawit ma ngi koy def moo tax seytaane moom nii xadis bi ñëwee moom day mel ne seytaane ci moom nañ ñëpp la ñuy tëj bunti àjjana dañ koy ubbi bunti sawara ñu tëj ko bu ko dee nag maanaam waaye bakkan yi moo fi des inna nafsa la ammaaratun bisu illa ma rahima rabbi fekk na mas naa taxaw foofu yal na yàlla defal tawfeex daal weer wi di weeru dellu ci suñu borom ak neexoog moom ak jëflanteeg moom yàlla daal mooy kii mat a gën a nemmiku ndax boo demoon ba gaay yëpp bàyyi la moom ngay dese waaw doomu aadama moom jàmbaar dañ lool mën nañ laa fonk lool waaye benn njuumte rek boo ko defoon fi ne gaa ñi wan la ginnaaw waaw gaa yëpp wan la ginnaaw la nga daa def ci lu baax lépp dootuñu gisati wala doomu aadama yi jàpp leen te yàlla rek a tax ko ci jëflante rek moom te yàlla rek a tax waaye yàlla nag na nga jëflanteeg moom te xam ne yàlla borom yërmande la yonente bi nee na yàlla ni mu la yërëme moo raw ni la sa nday yërëme yàlla boo ko xasee nemmi ko fi ne tey maanaam sa dund sax lépp day jag waaw sa dund gépp day neex bu ko dee nag loolu mooy jur cofeeluk suñu borom maanaam yàlla boo ko xamee da nga koy bëgg faw nga bëgg ko boo ko bëggee nag
yaa ngi ci beneen sànja nag boo xam ne ndax ñi bëgg yàlla fi ne duñ noppalu moom ndax xaar la budul jeex man ahabba liqaa allahi ahabba allahu liqaahu wa man kariha liqaa allahi kariha allahu liqaahu ñi bëgg yàlla waxtu ne xam nga da ngay bëgg dem ci moom te yàlla bala nga dem ci moom xam nga faatu moo dox ci diggante bi fi ne ña nga bëgg ñëpp ña nga yowmal xiyaam waaye gars yi kenn bëgg ta dem xam nga Sëñ Tuubaa mi moom kenn ku ne bëgg na ko gis xam nga teg ko bët waaye dafa am baaraas bu dox ci diggante bi mooy dee moom nag ginnaaw kumpa la moo tax gars yi kenn waxu ci da bëgg dëgg nag bu wéree dee moom dootu doon jafe-jafe sa digg ak ña nga bëgg waaw moo tax bëgg yàlla ak bëggub yonenteem loolu mooy mbir mi Sëñ Tuubaa looloy diineem diini xubbullaahi ma xubbi alladi al ida qama du noonu la ko waxee waaw maanaam diine Sëñ Tuubaa moom ci kaw cofeel la bëgg yàlla ci la tege murit mooy koo xam ne yàlla la bëgg waaw loolu nag moom weer yi mel na guddal na waaye weer yi ci nga mën a ci nga mën a fexe ba sa digg sa borom rataxaat waaw suñu borom bala nga fay nekk di ko ñaanee ak kii nii njëkk ko jéggulu ndax gannaaw lu ne def nga ko mooy nga ko ba tey waaye moom wax na yonente bi ne ko qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah waxal jaam ñi ne leen maanaam luñ bari ay bakkaar bu mu tax ñu naagu ba jàpp ne du ma leen yërëm ku ñëw rek mu yërëm la jéggal la guddi gu ne dana tàllal loxoom ne ñi doon mooy ci bëccëg gi nañ ñëw ma jéggal leen bëccëg bu ne itam dana tàllal loxoom ne ñi doon mooy ci guddi gi nañ ñëw ma jéggal leen waaw moo tax suñu borom moo mata jëflanteel moo mata kii saa yoo demee nag ba nemmi konteeg moom nag adduna sépp day woyof ci sa kanam dara dootu rëy ci yow doo amati benn jafe-jafe itam adduna sépp mën naa dund ki problème waaye yow doo ko yëg ndax sa xol nekku fi ma ngaak moom da waajo wax ne kaanat li qalbiya ahwaun mufarraqatun fastajmaat mudraat kal aynu ahwaa'i fa saara yaxsuduni man kuntu axsuduhu wa sirtu mawlal wara mu sirta mawlaa'i taraktu linnaasi dunyaahum wa diinahumu suxlan bi dikrika yaa diini wa dunyaa'i waaw nga xam ne say jafe-jafe day bari sa xel fu ne mën na faa ne day tasaaroo waaye boo nee ba nemmi ko suñu borom jenn yitte ngay am léegi te loolu moo dég murit fi ne jam'ul himmati ala llahi loolu Sëñ Tuubaa wax ne moo dég murit si yitte di yàlla rek idil muridu laa yuridu abadan ghayra rida rahman man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu loolu la waxoon loolu nag boo fa nekkee nag maanaam da ngay doon buur ci kaw adduna ci biir adduna si moom ndax nit ñi lañ bëgg nii adduna la ñuy xëccoo lañ lépp Imam Shafi waxoon na ne ma adduna maanaam médd la moo xam nit ñi dañ cee ne di ko xëccoo boo nekkee di xëccoo ànd kook ñoom nag dégg nga faw ñu di la mat ak njuqee ak ñu di la kii mooy faw waaye boo ko bàyyeeg ñoom nag ñëpp fi ne gis nga Cheikh Abdourahmane bu baax moom ma daa wax ñëpp a ko nangul ndax adduna si da ko bàyyi woon a gaañe moom nekk ci leneen lu waaye xëccoog moom mu bàyyee la ko sëñ Saab sa mu baax ma ndeysaan moom it mooy jëmm joo xam ne fi ne tey yow mi aju ci moom fi ne tey loo mën a xëccoo lu mu rëy bu doonu kër ak ay tool ak dëkk bi sax du sax ne bàyyi leen ko mësta nanga ko xëccool fi ne ñooñu xam nga moo tax ñooy ñi gën am jàmm ci kaw suuf wa surtout mawla la war a mu sirta mawlaa yi boo demee ba yàlla képp moom la yilif la maanaam yow buur ngay doon ci biir nit ñi waaw bu ko defee nag waa nag nit ñi da nga leen di bàyyi seen adduna ak seen diine maanaam bu leen jéem a lijjanti ak kii rafetal njort ci ñëpp ru'yatu a'darin li kulli xalqi noonu la ko seen wax ku ne nga gisal ko ngant bul atte kenn nit jàpp ne kii sawar la jàppal ne ñëpp danañ mucc te yéene leen ko tey wax lu baax te di ca ne te di ko yéene aw yiw te di ko jëf te di ko wax yàlla defal tawfiq no mel na guddal nañ waaye nag ni ma ko wax léegi yàlla def na jamono yi maam ay ngant yoo xam daal xawma danañ mën a defaat jotaay bi mu déet buñ ci àggee ci alxames incha allah danañ ko jéem buñ ko mënee rek def ko maa ngi leen di baalu àq bu baax di ñaan yàlla mu boole nu baal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh baana li kulli man lahu maqulu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahman
أن وسيلتي هو الرسول بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى من المنن أستغفر الله الذي يجري الخداء بإذنه مما جنيت ومدى أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء أعاهد الله على عكس الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب ولا ستحتوي الأقل مسايا ما لم تدم شبرا على الرسايا. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ñi ngi ziaré mbokkum julit yi ñu top yépp ci est bi ak fu nekk ci aduna bi di julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ak ay sahaba ñu ñaanal yalla defal leen tawfiq baaxa baax fañ ki bu ko defé di commencer bayit wo serigne bi wax rek tam wax ko ci wax ni kanu ya'uduna tarkal wirdi ma'a sib'in min al halali min asbabil musibati bu ko defee tey jii dañu waxtaan woo xam ne si ñu ngi ko jëmale woon ci wirdul maaxuus. salaamaaleykum. bu ko defee waaleykum salaam wa rahmatullah. waaleykum salaam sëriñ bi waaw sëriñ bi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. noonu sànq rek xanaa di am mbégte bu baax di leen dalal tey ci lii nga xam ne ni dañ ko tuddee daayira virtuel biñ gisee ne jàngoro jooju daa bi mu duggee ci dëkk bi nga xam ne daayira yëpp taxaw ci lañ taxawaloon lii di def nag daanaka weekend bu jot ñu woo borom xam-xam jox ko ab thème ngir mu yokkal ñu dara ci